Alaaji Abdou Aziz Ndiaye sa taalibe sa soppe sa xarit ak turu délégation bii mu àndal ak sa doom bii sa taalibe Mouhamed Sylla Abdou Aziz nee na mu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Abdou Aziz nee na ñëw gi mu ñëwaat tey bu santee yàlla sant yonent bi sant ay waajuram sant Maulana Alaaji Abdou Aziz sëriñam mi ngi ñaanal sëñ Muntaqa Basiru yàlla na fi yàgg te wér. nee na de doyoon na ci lépp loo xam ni lii xew na ci moom Abdou Aziz Ndiaye soo seetan taalibe bi mujj a jébbalu ci sa kër nga yebal ko doy na waaye nee na kenn doyu la ci moom sa jëmm ji ngay jël fu mu nekk nga fekk ko fa sagal nga ko sagal ko ci biiri bokkam sagal ko ci lislaam bi sagal ko ci yoonu murit nee na mu ngi lay sant di la gërëm di la ndokkeel ci bés bii nga xam ni seen maam sunu maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo waxoon ne saa su bés bi dellu seen na ngeen àndandoog man sant le ma yàlla sunu borom. Aziz nag jëfam ci kër Serigne Touba nee naa ko rafetal nga ko soññaat nga murit yi soññ nga tiijaan yi ci jëf soññ nga xaadir yi soññ nga laayeen yi ndax jëf ju taaru ji nga jëf ci sa kër maam Serigne Touba nee na mu ngi lay sant Mbàkke mu ngi yeesal kóllëre gi yëg na jàpp gi nga ko jàpp yëg na ànd bi nga ànd ak moom ñaan yi nga koy ñaanal ak fonk gi nga ko fonk ak sa jëmm ji ngay jël fu mu ne nga fekk ko fa ñu fonk ko fa mu nekk naw ko respecté ko nee na mu ngi ñaan yàlla na nga gudd fan Mbàkke mu ngi sant nag sunu doom jiinu àndal muy Mouhamed Sylla. sëriñ bi jërëjëf Mbàkke Alaaji Xarim Samb jërëjëf ci présentation bi le Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji daan wax naan lawoon fawoon ñawoon jataay bi dafa bokk ci calendrier ndax rencontre historique la boo xam ni su màggalu Tuuba jubsee sa doom sa taalibe sa soppe tabarakallahu tashabbahu in lam takun mislahu inna tashabbuha bil kiraami rabaaxun sa turandoo soppe sa mag ju baax ja Mawlaaya Abdul Aziz Al Amin la zaala fi himayati al aziz al matin di Abdul Aziz Ala Ndiaye ànd ak ay mbokkam kii nga xam ne mooy alxaaji Masata ak njabootu baay ale yëpp ñëw ànd ak ay xaritam alxaaji Xaadim wax na ko ñu jaar ci bunt bi ñu daan jaar ànd ak alxaaji Mouhamed Sylla bi ñu eggee léegi ci xalif général des Mourides a Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké xalif général tabarakallahu Abdul Aziz yëgal ko yoon wi mu war a ñëw ci yow sëriñ bi bëgg ci ñaan ci sawar ci loolu tabarakallahu li ci am rek mooy bis bi daanañ ko def at yëpp waaye ren Mbàkke dàq na bi nga xamee ni tabarakallahu Abdul Aziz ànd naag lu mat juróom benn fukki nit kenn ku ci ne mu wan la ni ci sama soppe laa jëm boo xam ni bërki dem bi Baye Alxaaji Ale Ndiaye way juróom génnee àdduna njabootu Seydil Xaaji Malick def li ñu war a taxawee yëpp tabarakallahu ndaw Cheikh Mouhamadou Mountakha moo fa jiitu waaye yow da ngaa déplacé wu ñëwaat officiellement ci tur xalifa général des Mourides ak yoon wépp ñëw jaale si kon nag Mbàkke tànk yi yàgg nañ koo def ñi ngi ñaan loo mas a ñaanal Abdoul Aziz ñaanal ko njaboot gi ñaanal ko mbokku taalibe yeeg soppe yi muy àndal bis bi àttan na ko yàlla nangu ndokk nag biñ si dajeeg nañ daan dajal ñëpp Cheikh Ahmed Saloum Nasruddin ak mag ñu baax ñi àndal ñëpp tabarakallahu Abdoul Aziz nee na mi ngi nuyoo mi ngi ziyaar bu baax ne mi ngi nuyu bu baax Abdoul Aziz Ndiaye ak mbooleem ñi nga àndal ñëpp ne tàmbalee ko ci doomam ji taalibeem bii Mouhamed Sylla mi ne di ko nuyu di ko sant bu baax ne Mouhamed taxawaayam ci moom ne sab taxawaay ci sëriñ bi ne dara dis ne mu di ko seere nag Abdoul Aziz bu baax a baax ne sant nañ ko gërëm ko bu baax
ne di nuyu mbooloo mi nga àndal yépp ne bu ma ci tuddee sarak Baye Ndiaye tudd ci Sidi Makhtar Lo ak Cheikh Samb mi nga xam ni waajuram baayam daf doon xaritu sëñ bi bu baax ne moom it muy jàmbaar lool ci l'islam bi ne di nuyu doomam ji di doomi sëñ Bachiru moom sëñ Modou Mor ne ak sëb sët la ak ñi nga àndal ñëpp ak nag sëriñ Xaadim Samb mi ne di la delloo nuyoo bu baax di wax ni Abdoul Aziz lii nga def yàgg nga koo def ne li tax nga def ko it cosaan la mi ngi tàmbale woon ca sëriñ Abdoul Aziz Al Amin di sa turandoo ne yàlla daf koo booleeg sëñ Abdoul Aziz mu am ci moom ak cofeel mani ñu dégloo tuuti mu am ci moom ak cofeel ne digganteem ak sëñ Abdou cofeel goog dara féetewu ko kaw ne jëmmi sëñ Abdou lay xool ci yow ne kon nag yàlla def na mu yàgg a dégg say mbir ci sëñ Abdou ne sëñ Abdou Aziz Al Amin ku mu wéetal te nga dig nitam rek ne dana ko tudd Cheikh Madul Basir rakkam ji boole ko ak moom ne loolu mooy ni sa digg ak moom ne Abdoul Aziz nga di ko dox doxin wu rafet di ci wane misaal mu am solo it mooy wane ni lépp benn la rawatina diggante Touba ak Tiwaawoon muy lu rafet loo xam ni Abdoul Aziz ñëpp la ci war a roy kon ñu ngi lay sant bu baax ci teraanga ji nga def ci dëkk bi yëpp defal ko njabootu sëñ Bamba gi lépp di wëllëre ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal nga gën koo mën yàlla dolli sa kattan dolli sa xéewal ba ñu ngay bëgg a def ci jaami yàlla yi lépp nga gën koo mën ne xam nañu ko yéwén nga ci ñoom jërëjëf jërëjëf